nangam man na am waye sun borom man nako fank neñ sidna aliun dana gis lu bari luy bëgg am du ko wolo wax ndax bañ sun borom njuy ko da ngeen fatali ko ne amna ben jigen buma soona ñew ci ben waliyu ziaré ko nuyo ak mom ba nopi diko ñaan lo dom mu ne ko dom ju goor ngom ngay am ñaanal na la ko ba sun borom nangu nako nit ki dem bima amé dom muy jigen mu ñew ne ko yow da nga ma waxon ne dom ju goor nga am da fekk na bu jigen la mu ne ko boba de sun borom mo na roona fenn lo borom sikim bi ne bima la ko wax ma ngi tek sama loxo ci mom ninga ci li kon def goor xamne kon sun borom ay mem lo raj la lahul mahfuz nak nit ki ci gisse dara mu wor ko ne li turu yalla wo xamne wala salatu ala nabi la wo xamne sun borom denci na ci li ak li ak li shart yi li shart sangam la am li shart sangam la am li shart sangam la am cheikh mohammedul bikri moy ki genne salatul fatih motax man la munu ñu ne salatul fatih ci hadith qudsi la joge wala ci al hadith sharif waye cheikh mohammedul bikri ilham lako salatul fatih dikke cheikh mohammedul bikri setu sidna abubakar siddiq la nit ku yalla mayon la amna ben wali yu guggenton gis yonnati bi sallallahu alayhi wasallam muné ko law alimat quraysh ma li hadha al fata la batrat law alimat nas ma li hadha al fata la batrat quraysh bu nit ñi xamone li sun borom dencel ki kon wa quraysh ñi bok ak mom dañu reuy ba yëkëti seen bop xam ngeen ne quraysh ci la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam bok sina abubakar sina umar sina usman sina ali ak asrat mubashir bi jannati ñoon ñep waye gannaaw sun borom sak na jëm jo xamne lim ko dencel ëlëk buñ ko xamone kep kuy mbokam da nga yëkëti sa bop ba def lu warul nit koku kon sun borom may nako cheikh mohammedul bikri mom la sun borom ndika jox salatul fatih ci mom la dikke kon ci mom lañ ko xamé ilham la ko dikke ilham waxna la ni ay xet la ben ci lahul mahfuz wala malaika wala moy al ilqa'u fi ar-ru' al ilqa'u fi ar-ru' yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lolou danako dikkel nenañu wahyu wahyu bi ci gëna kawé modi asrul masun sirul masun secret la bo xamne jam bu ko xass gis la amone ba yalla bindegul ak tay ji ngay yamale motax buñu gisé walidi waxne sun borom xamal dama la jitt bam bindegul dafa gis asrul masun cheikh mohammedul bikri nak mo ngi ko genné salatu fatih xam ngeen ne cheikh ahmed tidiane tom radhiyallahu anhuma jappon na salatu fatih bam yag mu bayiko japp as-salatul ibrahimi ba gis yannabi sallallahu alaihi wasallam ci bopam mo ne ko delul ci salatul fatih ndax salatul fatih ngeenel yi ci nek ken munu ko lim ay daraja la nak ki nga xamne ci ki nga ko jele ak ndigal liñ ci am ak fiñ ko jaay waye li nga lajone mo di rek nan la dikke ilham la dikke salatul fatih ma fa la waxon rek ni mu ngi aju ci ki koy jang ak fam ko jele dañ wax arbabul iznul khas al iznul khas dafa am ak al iznul am turu yalla wo gis al iznul am amna iznul am moy ndigal li sun borom digal nim sante julit ñep ñi tuddu yalla nga fek kon turu yalla ci al qur'an wala ci téré nga jël ko diko jëfëndiko da nga am tuyaaba yo xamne dana bari ci kem ni nga selale ak ni nga ko bari le ak ni nga tewlo bu fekke nak al iznul khas la moy jëm jo xamne dafa liggey turu yalla wo ba sun borom ubbil ko buntu bi jox ko barke ba mu jox le turu wo do ndiro kiko jele ci téré bi wala ki nga xamné ni da ko jele ci téré bi wax ko ko duñu ben salatul fatih nak bu fekente ne yow borom al iznul khas mo la ko jox ben yon boko jangé man na né danaka soyebo rek ci gattal mané milliards yon kenen jang ko kenen ku amé wul ci non mat nako li nek ci salatu ala nabi yep daf ci nek ba nopi amati benen njariñu bopam li nek ci salatu ala nabi yep modi salatu ala nabi day tax nit jégué yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yomal khiyam day tax nit ki bëgg yonnati bi sallallahu alayhi wasallam day tax nit ki bu ko bari lé ak dundam barkel daf koy sellal tam labal xolam ba du bëgg lu koy lor ba day bañ tam moy yalla té nam ko gëna bari lé tam xolam day gëna lèr bok na ci salatu fatih sun borom day barkel dundu koku barkel dundu njabotam dana taxaw itam njabotam ci nga xamné bari lé salatu fatih bari lé salatu ala nabi ki bari salatu ala nabi amna lim bo xamne bo ca agge da nga gis yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ci gent ay yon amna sax lim bo xamne bo ca agge sa dara yaqalul da nga gis yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jahran tabi ci lu dul gent yoy ñep nak muy ci bir salatu fatih moy am metitam nak yenen daraaje yo xamne ca
aljana lay lañ koy joxe nit ki biñ ko ko joxe fi amna ci njariñ yo xamne fi ci aduna bi lañ ko koy joxe ak yo xamne ci sukurat lañ ko koy joxe yo xamne ci bammel lañ ko koy joxe ak yo xamne bu sa taxawé ba jam ñi taxaw kérok ci témer juroom fukki jinni at yoyu lañ ko koy joxe ak yo xamne bu démé aljana ay daraja lay doon ci mom sahaba fi ko nek manam niñ ko définiré moy ko xamne gisone nga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam ci mission biko sun borom charger mu diko doxal ci aduna te jeexagul nga gis ko gem ko kokku lañ tuddé sahabi bu fa